alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. mbokk yi ñuy déglu ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziyaara, di leen baalu xaq, di ñaan yàlla subhaanahu wa taala yàlla nañu yàlla boole jéggal. di nuyu tabaarakallahu ñi ñuy bàyyi xel jamono ju nekk. tey nag ñu bëgg waxtaan ci benn sujet bu am solo, muy waajooj ñuy wax El Cheikh, te muy woote woo mahdi yu, non seulement mahdi yu gi muy woote woo waaye di ko woote woo ci tarixa Seydina Cheikh radiallahu anhu. loolu nag mu nekk loo xam ni képp koo xam ni njaboot nga ci tarixa Cheikhuna Ahmad Tidiane war nga kaa dénoncer. dinañu wax nag tuuti ci mahdi yu yan mooy critère am. mahdi yu seulement Sénégal li Serigne Cheikh Ahmad Tidiane al Maktoum doon wax ni suuf see neex ba lu neex waaye wax fa. yaa ngi gis ñii di woote mahdi yu, ñii di woote yenent, ñii di woote gis yàlla, ñii di woote fanaani aras, ñii di woote lu ne, te ñëpp a nga ni tekk, jullit yëpp a ngi tekk, te ñëpp xam nañ ni loolu ñuy wax du dëgg. ndax nit amu fi cër bu ñu mënta jox yonent yàlla Muhammad. kon nag bu ñu toogee ba Sénégal fi mu toll nii ñuy wax benn xale bu ndaw judd 83 ñu koy wax maar ba judd ci famille xaadar, ndeyam di xaadar, baayam di xaadar, mu tourné taxaw ñi dafay woote mahdi yu, rawatina nag ak yenn yu bari yoo xam ñu ngi koy gis léegi. bu njëkk bi mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax, moo ni mahdi yu ci xeetam lay bokk. mahdi yu waxul xeetam waaye dafa wax ni ci deretam lay bokk, koo xam ne ci deretu yonent yàlla Muhammad la bokk. léegi nag nañu xool ndax sëñ bi benn dëgg munta am, ñaari dëgg munta am. dëgg benn rek la mun a am, ñaari dëgg munta am, ñetti dëgg munta am, ñeenti dëgg munta am. Sénégal am na juróom ñuy woote mahdi yu, juróom, mais am na ñu ci waxul dëgg, te sax kenn da cee waxul dëgg. loolu mooy liy dëgg. ñu jégal ma appel yi la. nit ñi bu ñu nax suñu bopp. gis nga mahdi yu bu jëmoon jamono ji ñun ñëpp kenn du ko fekke. ñun ñëpp kenn du ko fekke. Sénégal nag nekk na ndax xam nga Sénégal ni ko yàlla bindee, moom laay wax sànq ma ne Serigne Cheikh wax na, nee na suuf sa moo neex ba lu waaye wax nit ñi sax dañ la cee bàyyi. am na benn jigéen bu dëkkoon foofu ci côté Colobane, ci en face jumaay Masalikul Jinaan, koñ boobu maanaam cité port, koñ boobu am na ndaw su fa dëkkoon jamono jooju daraan woote yenent nee daraan woote yenent. te bu mu daan woote yenent dafa amoon ay nit ñu ko toppoon gëm ko, te ñooñu ay boroomi xel lañu. xanaa xamoo ne alkane saa bu ñëwee dina am ñu mu yóbbaale, ndax dafa bari ay calcul yu ciy nekk. am na ñoo xam ne seeni intérêt bopp rek leen ci dugal ngir bëgg lu ñu am. am na ñoo xam ne ay caaxaan ak bëgg cër kese leen ci dugal. yooyu nañ ci bàyyi xel. beneen bi nag mooy ay mbiru gis yàlla ak ay yàlla daf maa woo ba ci kaw asamaan ni ma gërëm naa la ak yooyu moom ay kàcc la, ay tappale la. amul. mennum Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la yàlla woo ba ci asamaan jox ko lam ko jox. te yéen ci yàlla Muhammad kat gis nga bi ko yàlla woowee ci asamaan googu may wax ak yow ba tey jii am na ñoo xam ne nanguwuñu Seydina Muhammad sax gisante na ak borom bi. am na ñoo xam ne nanguwuñu loolu. rawatina nag nit koo xam ni yow déjà sa aliwoo soriwul. waxuma moom de mais ñi koy layal sax xamuñu dara. ñoo xam ne baatu salaatul faatixi mënuñu koo wax,
ñoom ñëpp déglu leen seen kàddu yi tey koo ci li'raab loo woon bismillahi rahmaani rahim munu kaa li'raab ñoom ñëpp ñoom ñëpp défier naa leen kenn mënu cee firi jawharatul kamal xaqiqatan te di woote xaqiqa di woote maarifa di woote egg ci yàlla te yooyu yëpp ay tappalee ki caaxaan kese la mais yooyu dafa war a arrêté Sénégal sëriñ si dañoo toog waxuñu kenn dara lu neex waay def xam nga ne am réew bu ñu demee ba nit di fa woote ay yeneen tag alkane dugal nañu te gisuñu dara de gis nga fen yu rëy yii nii ñii fen Sénégal rawatina di ko askanale ku toll ni Cheikhuna Ahmed Tidiane billaahi wallaahi tallaahi ku ko ci moytu léegi nga torox te maa la ko wax te am na yeneen yoote yu fi njëkkoon yii ñooñu nañu xool seen mujj fan la mujj nañ ko xool moo tax mag ñi dañoo mujj ñoom ñëpp dañuy toog noppi ndax li xew ci réew mi léegi kenn xamul lan la ay xale yu ndaw di woote woo ay yeneen tag ay xutbul aktaab yow nga xam ne ay Seydi Hadji Malick nga xam ni ay Alaaji Ahmad Baro Njëgeen ay Serigne Touba ñooñu nga xam ne wax yu rëy yooyu sax sañu woon a génn seen gémmiñ ak di ñàkkee xorma yéen ci yàlla Muhammad naan jiite nga Seydina Muhammad yaa mun a fen waxoo dëgg mënoo jiite yéen ci yàlla Muhammad xanaa xamoo ne wa taqaddamta li salaatin fa sallu kulluhum mu'tadin wa anta al imam rasulullahi 124 000 prophètes yëpp la yàlla convoqué ñoom ñëpp si Aboubacar Sadiq moo ko nettali mu ne rasulullahi ko nettali keroog ba mu jugee ca ngan nga mu ne yonent yi ñoom ñëpp dañoo toog ci asamaanu juróom-benneel Seydina Muhammad daal leen jiite julli ñaari ràkk daal dem gisanteeg boroomam léegi nag yow nga bëgg a taxaw naan yow jiite nga yéen ci yàlla Muhammad nañu ragal yàlla te bàyyi bëgg cër bàyyi bëgg àdduna bëgg cër bëgg taalibe woota tax ngay final yéen ci yàlla Muhammad nañu jël suñu bët teg ko fi mag ñi tegoon seen tànk beneen bi mooy ku dul yéen ci yàlla Muhammad mosoo gis yàlla gis nga yéen ci yàlla Moussa bokk na ci ulul azmi mina rusul mooy troisième yonent bi gën a puissance ci àdduna boo génnee Seydina Muhammad moom nga ciy teg ci Ibrahima moom nee na ba mu jàkkaarloog sunu boroom ñu ne ko damaa bëgg a gis sa jëmm ju tedd ji keroog yàlla daf ni ko Moussa sama jëmm mënoo kaa gis ndax man kenn du ma gis bët bu ma gis tuuru yéen ci yàlla Moussa ni ko yàlla loo wax baax na waaye bëgg naa laa gis yàlla ne ko dinaa cof ci sama leer lenn ci sama leer dinaa ko cof sànni ko ci montagne bee ngay séen bu fekkee montagne bi résisté na sama leer googu rek nga xam ni di nga ma gis waaye keroog ba mu ko sànnee yéen ci yàlla Moussa xam na fa ñeent fukki fan yoo xam ne yeewul masama nit simple yoo xam ne fii lañ leen kuusee ndar gii ñuy taxaw naan dañoo gis yàlla dañu bàyyi fenni dañu ragal yàlla suñu diggante ak suñu borom am na loo xam ne bëgg cër jaru ko am na loo xam ne dara jaru ko ci àddina nañu ragal yàlla te xalaat ni ëllëg yowmal qiyaam dinañu jël suñu loxo ndeyjoor yi njegenaay yoo ko jàkkaarloo suñu borom dañu bàyyi kàcc yi te wax te yàlla tax dañu bàyyi kàcc yi te wax te yàlla tax waaw nañu bàyyi li ñuy def te wax te yàlla tax lan moo tax ñuy bëgg a rey nit ñi di woote ay yeneent Matar Sarr ñoo ngi lay encouragé di la wax ni ñoo ngi sa ginnaaw te xeex bi bu neexee yàlla ak yonent bi doo ci wéet ñun ñëpp dañ ko xeexandoog yow dinañ ko xeexandoog yow ci zahir dañ ko xeexandoog yow ci baatin loolu moom damaa bëgg nga teel see dalal sa xel man Pape Ndiéguène ak mboolem association des jeunes chefs religieux yëpp dañ ci ànd ak yow doo ci wéet bu neexee yàlla te fekk nag ñoo ngi dugg di fenal yonent bi di fenal tariixa Cheikhna Ahmad Tidiane ñuy dugg di leen tontu fii kenn mënu fi am lu fi Sëñ Tuubaa amul ci yàlla kenn mënu fi am lu fi El Hadji Malick amul ci yàlla kenn mënu fi am lu fi Seydi Hadji Ahmad Baro Ndiéguène amul ci yàlla ay xale yu ndaw doo leen jàng sax defoo ko kaay leen ñoom ñëpp defee naa leen ñoom ñëpp ku ci bëgg du ma ñëwee Sénégal léegi bu ñu d'accordé débat léegi ma dagg bii ñëw Sénégal barke Seydina Muhammad loolu laa bëgg mu leer naññ ci bopp ñëpp bu ko defee li ci des yëpp amul solo yàlla mooy yàlla coono dana bari de gis na Musaylimatu Kazzab fi la fi nekkoon ci kaw ci jamono yonent ci yàlla Muhammad lu ne wax na ko mooy yonent bi mooy nàngam te tey fu mu mujj torox ñi doon fi woote yonent te duñ yonent yëpp dañoo mujj a torox kon mbokk yi nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax
nañu xam ni nañu bàyyi xel xam ni ëllëg yowmal qiyaam ëllëg yowmal qiyaam ëllëg yowmal qiyaam dégg nga yàlla li mu wax al yawma naxtimu ala afaahim wa tukallimuna aydihim bu dañee ba yowmal qiyaam ñu toog ñëpp toog bu yàlla woowee yeneent yi dañ xam ku ci yeneent waaw te ñu bàyyi Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif mi ñuy fenal Cheikhuna Ahmad Tidiane nee na lépp loo leen dégg ni man maa ko wax man Cheikhu Tidiane nga xool ci alquran gisoo ko xool ci sunna yéen ci yàlla Muhammad gisoo ko Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif nee na dañ ma kaa sosal waxuma ko. kon ñiy kàcc naan Cheikhuna Ahmad Tidiane leen jox li ñu yor nañu bàyyi seen wax yooyu Cheikhuna Ahmad Tidiane li muy yor mu ngi koy joxe te ku tegu ca tànk fa mu ko doon joxe mu joxe ko waaye Cheikhuna Ahmad Tidiane digul kenn ak yonent. beneen bi malaaka yi ñuy wax naan ay taalibe di loolu du dëgg nit mënta am martaba am taalibe malaaka nañu xam loolu nit nag moo gën a for malaaka mais malaaka amul xol bu ñuy bëggee doomu aadama ma wax la ko tey jii nga xam ko de malaaka yi kenn lañu teg bët muy yàlla ak yonent yàlla Muhammad lijjanti wuñu keneen malaaka yi lañ teg bët yàlla ak yonent yàlla Muhammad lijjanti wuñu keneen waaye taxaw naan taalibe yi ma am ay malaaka sax samay taalibe leen astaghfirullah ragalal yàlla sëñ bi xam nga ni malaaka bu doon gëm kenn ak di topp kenn lay topp muy Seydina Muhammad taluñu ko sax ñoom ñu ngi seen mission laa yaasuna allaha ma amarahum wa yafaluuna maa yumaruun yàlla lim leen di wax du lenn kese la mooy bàyyi leen xel seen boroom leen yàlla digal rek la ñuy def taluñoo topp kenn kon mbokk yi yooyu nañ ci bàyyi xel nañu xam ne am na loo xam ne di suñu cër bëgg daraja jaru ko bëgg mbooloo jaru ko bëgg ku lay tudd jaru ko bëgg nit ñi xam ne jaru ko nañu jël suñu tànk ñu teg ko ci dëgg te fii gis nga gars yi zulmaani yi ñuy jëfandikoo ak yooyu ñuy wér dëgg di wax ba yii di leen dikkal yooyu ñëpp xam nañ ko mën nañ ko ku mu neexoon tey jii nga def ko kon loolu fa tabaarakallaahu lañ ñoon yee nit ñi rek waxtaan wi nag incha allahu taala nii lañ koy continuer di wax ni képp koo xam ne yaa ngi xeex loolu ñun incha allahu taala ñu ngi lay jàppale ci zaahir ci baatin te ñun du ñu ànd lu dul ci dëgg ay tappale ay caaxaan ay kàcc dafa war a jeex ci Sénégal benn mahdi yu moo am ci àdduna Sénégal juróomi mahdi yoo fi am mais sëñ bi loolu nañ xool ba xam ban moo ciy dëgg Sénégal juróomi mahdi yu oustaz bi tey daaw invité na ñetti mahdi yu ñu toog ci benn plateau ñetti mahdi yu te benn mahdi yu rek a war a am mais sëñ buñ ñu jaaxal nañ ñu wax liy dëgg yéen critères yi nekk ci mahdi yu dem leen ngeen jàng ko ci téere yi ngeen xool ku ci jàngi critères yi nekk ci mahdi yu di nga xam ne yow doo mahdi yu da ngay nax sa bopp rek coow yi nañ ko bàyyi te bàyyi caaxaan te dem jaamu yàlla te bàyyi tappale yi lañu war a bàyyi te dem liggéeyi gis nga as gor bu liggéeyul lu mu gis dana ca dugg ngir wut lu mu mos yeneen bee gën ñëpp daraan liggéey daraan bay di sàmm di commerce Seydi Hadji Malick noonu Alaaji Ahmad Baro Njegéen noonu ñeneen ak ñeneen noonu waaye xale yu ndaw yoo xam ne yow foo ñu la fekk yaa ngi kurus yorul réew de yorul kër yorul dara waaw nañu jaamu ji yàlla te dem liggéey te bàyyi caaxaan yi maa ngi jéggalu kàddu yi bu baax a baax di gën a ndokkeel oustaz Makhtar Sarr di ko wax ni incha allahu taala loolu doo ci wéet mukk ñun ñëpp ñoo ngi sa ginnaaw di la ñaanal yàlla bu baax a baax kilifa yi ñu ci waxtaanal bari na te ñun ñëpp di leen ci taxaw ku ci ne sa kentulaay kattan li ñu ci war a def di nga ko ci def waaw wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di jéggalu kàddu yi bu baax a baax a baax ndax dëgg-dëgg xol la ñuy waxee ngir sopp suñu réew waaye ngir sopp suñu diine ngir sopp suñu tariqa ku ciy wax say wax jëlal sa engagement nga dem wax say wax mais bàyyi Cheikhuna Ahmad Tidiane mi ñuy fenal ak yéen ci yàlla Muhammad te yonent bi képp ku ko fenal benn fen yonent bee ko wax de mu ni am nga 16 safara waaw taxaw di kàccal yonent bi naan yow ma la xiyaam daf maa jox benn liste ma koy limal turu ñi texe ragal leen yàlla sëñ bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf